kii njureelam jege lool at mu jot mu am doom ñaari at yu ne mu am doom moom du ko fekkee doom ja du ko fekkee kooku tamit mu dem def planning luy waral ñu sori lu njureel ma te loolu tamit maam yi bàyyi woon nañ ci ay tegtal ci alquran nga dem defi ko boo demee ci médecin tamit mu defal la ko nga xam ne tamit du jur dara ci say jàngoro ëllëg su boobaa tamit dara nekku ca. planification familiale baax na planification familiale baaxul planification familiale mu ngi ci diggante bi ban moo ci gën a baax ban moo ci gën a bon mooy li ñëpp di laajte dëgg-dëgg nag planification familiale jaaxal na leen yéen a ngi ci épisode 2 ci planification familiale tey nag dañ leen di wax lan mooy mode d'action planification familiale maanaam planning bi boo ko defee ba pare nan la mën a def ba tere la boo sëyee doo jël ëmb planification familiale boo ko defee mën la tere nga jël ëmb jaarale ko ci fi nga xam ne fi la doom di sax moom la ñuy wax myomètre nga xam ne la fay am moom la ñuy wax nidation maanaam fi doom di sax foofu lay agir def ko melokaan woo xam ne doom du fa mën a sax. planification familiale aussi mën na agir ci ovulation bi nga xam ne boo ko jëlee mën naa tax doo génne nen kon doo mën a jël ëmb mais également planification familiale mën na agir ci lu weex li nga xam ne moom la jigéen di génne nga xam ne day tax lool bési ovulation bi moom la ñuy wax glande cervicale su ko defee mu def ko noo xam ne même ku jigéen bu sëyee du mën a jël ëmb ndax spermatozoïdes yi duñ mën a jàll. yii mooy mode d'action planification familiale baax na wala baaxul wala mu ci diggante bi wax ñu ko ci commentaire yi. épisode bi ci topp dinañu waxtaanee planification piqûre bi mën nga di partager ngir yee képp ki yittewoo vidéo bi.